abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi tey la àllarba ñaari fan ci rabiu saani yi muy weeru rakki gàmmu di ñeenteel weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaari fan bokkul ci lim yi fàtti lim bu rafet la kon tey ci àllarba ji rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo li ñu siy tere wàccandiku moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanu bés bi yow yàlla nag ma jéggal samay bàkkaar bisu fayantoo ba. rabbi xfir li xaati'ati yawma ddin rabbi xfir li xaati'ati yawma ddin. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama yépp ay def njuumte ñi gën ci waay juum ñi ñooy tuubkat yi. xadiis bi at-Tirmidi nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kullu bani aadama xataa wa xayrul xataa'iina at-tawwaabuun. rawaahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h42 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. tisbaar 13h26 benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn. takkusaan 16h26 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn. timis 19h04 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeenti simili. gee 20h15 juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h57 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñaar. di so 19h0 juróom-ñaari waxtu yu tegalul dara. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.